xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Ndiaga Sylla nekk expert électoral yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci déggoo yu nga xam ne ñu daan teewee dialogue national bi daal dinañ koy amal jëmale ko ci ponk yi ñu daan waxtaanee te mu jëm ci yoonu réewu Sénégal ak secteur politique bi. c'est li ni mel kii di Ndiaga Sylla ne ñu teewoon ci dialogue national bi daal dinañuy d'accord ngir ci réewu Sénégal ñu daal di fiy samp ak cour constitutionnel daal di fiy jëlee conseil supérieur de la magistrature ne li ni mel nag dina daal di sabab réewu Sénégal daal di gën a renforcer wu jëmale ko ci démocratie ak liberté d'expression ne li ni mel li nga xam ne la moom moo ngi koy tàccu di ko saluer bu baax jëmale ko ci initiative boobee nga xam ne ñu teewoon ci dialogue national bi daal dinañ koy amal te ne li ni mel akub avancée démocratique la ci réewu Sénégal. waaye tamit kii di Ndiaga Sylla ne pour réewu Sénégal daal di am ay avancée démocratique ne faaw ñu daal di fiy jëlee ay déchéances électorales autonomes ne si li ni mel la kii di président Macky Sall sukkandiku woon daal di écarter kii di Ousmane Sonko ak kii di Karim Wade ci élection présidentielle 2024 ñu génn. waaye tamit ne si li ni mel la waa parti bi di Pastef daal di sukkandiku daal di écarter kii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar waaye tamit daal di koy écarter ci poste député bi nga xam ne moom la amoon biir assemblée nationale. donc ne déchéance électorale autonome dañ ko war a daal di jëlee tamit ci réewu Sénégal ngir démocratie gën a daal di mën a nooyi liberté d'expression gën a daal di mën a nooyi réewu Sénégal di continuer di nekk miroir de la démocratie ci Afrique de l'Ouest. kàddu yu ni mel la kii di Ndiaga Sylla daal di yëkkati daal di koy jëmale ci conclusion yi nga xam ne moom lañ jëlee ci dialogue national bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.